بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. bokki ñu ñëw ci xadiisu ñaar fukk ak juróom-ñeent xadiis bi nag baat yi waxin wi moo xaw a gudd ci firi mi waaye maxnaa mi taxu koo gudd. daa tàmbalee waxaan Xitbaan ibn Malik radiyallahu anhu woote moom mi man bokk na ci ña nga xam ne shahida teewoon na badar xaala wax na kuntu nekkoon naa usalli di jiite li xaw mi ñeel sama nit bani Salim wa kaana nekkoon na yaxawulu di digale bayni sama diggante wa baynahum ak seen diggante waa dina xur ida jaa nim dikk na al amtaaru taw ya fa yashuqqu tamuy metti xale ci man ijtiyaazu ak jéggam xibala masjidam fa wetu seen jàkka ja fa jitu tama dikkal rasulallah yonte bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fa qultu wax naa la ñul ko inni naka man an kartu weddinaa basari sama gis wa innal waadiya naka xurwa alladi wa nga xam ne bay ni nekk na sama diggante wa bay na xaw mi ak diggante saw nit ya silu day yol ida jaa ndim dikk na alam taaru taw ya fa yashuqqu tamuy metti xale ci man ijtiyaazu ak jéggam fa wadittu ma bëggoon an naka yow tëati da nga dikk fatu salliya da ngay julli fii bayti ci sama kër ga makaanan ab barab boo xam ne attaxiso danaa ko jàppe mu sallan ab julleewukaay fa xaalta wax rasulullahi yonte bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam sa afxalu danaa ko def fa xadaata xëy rasulullahi yonte bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wa abubakar radiallahu anhu baada mashtadda gannaaw ba tàngee annahaaru bëccëg ba wasta te diisoo rasulullah yonte bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fa azintu tema digal laxoo ñal ko fala majil sa toogut xataa xaala ba mu wax ayna tuhibbu ana fan nga bëgg an usalliya ma jullee fa min baytika ci sa kër gi fa acharta ma junj laxoo ñal ko ilal makaani jëm ci barab ba alladi ba nga xam ne uhibbu danaa bëgg ay usalliya ci mu jullee fii ci moom fa qaama te taxaw rasulullahi yonte bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fa kabbarata mu kabbara wa safaf naa te nu sàppe waraahu fa gannaawam fa sallaata mu julli rakkaatani ñaar rakka suma sallama topp mu salmal wa sallam naa te nu salmal xiina sallama ci waxtu mu salmale fa xabastuhu te ma téye ko xalaa xasira ci aw ñam xasira dana ko firi ca mu jóg xadis ba tus naaw def na defar la ñal ko fa sami'tu dégg ahlu daari waa quartier ba ko fi daar kër léeg-léeg waaye foofu moom quartier ba la ci jublu mooy ñamu dëkkal ay dëkkaloom ne anna rasulallahi naka yonte bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fii bayti nekk na ci sama kër gi fasaabata dajaloo rijaalu ay góor minhum ci ñoom xataa kasura ba bari ar rijaalu góor ña fil bayt ci kër ga fa xaalta wax rajulu benn waay ne maa faala nu mu def malikun malik laa araahu de gisuma ko fa xaalta wax rajulu waay daalika kookee munaafiqun ab naafiq la laa yuhibbu du sopp allah yàlla wa rasulahu ak benentem fa xaalta wax rasulullahi yonte bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam laa taxu bul wax daalika loole alaa taraahu ndax doo ko gis xaala muy wax laa ilaha illa allah yabtaxi di sàkku bi daalika ci loole wajhallahi jëm yàlla ji taala akame na fa xaalta mu wax allahu yàlla wa rasuluhu ak benentem ba de aalamu ñoo gën a xam amma naxnu daal nun fa wallahi gin naa ci yàlla ne maa nara dunu gis wuddahu ak cafeelam wala xadiisahu du caagin waxtaanam illa ilal munafiqin dara mu jëm ci naafiq yi rek fa xaalta wax rasulullahi yonte bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa inna allah naka yàlla qad xarama xaraamal na xalal naari ci sawara man xaala ko wax laa ilaha illallah yabtaxi di sàkku bi daalik ci loole wajhallahi jëm yàlla ji xadis bi muttafaqun alayhi la mu firi nag ñetti baat yi di Xitbaan ak alxasira ak saaba rijaalun mu ne Xitbaan moom boobu sax day leeral niñ koy bindi waaye du ko firi bi kasril aynil muhmala wa iskaani taayil musannaati fawq mooy def ko ta te sukkoon ko xayin gi nga kasra ko maas ak suuf muy wa baada baa waxada muy baa te jublu Xitbaan baat bi la bëgg a wax niñ koy bindi rek alxasir nag bil xaayil muhjam wa zaay mu xaala ak rasin hiya daqiqun yutbaxu bi shaamin ak mooñ la goo xam ne wala goo xam ne gerees lañ koy togge wa qawluhu saaba rijaalun bi saayil musallasa di saa
ay jaaw wajtamaxo baat yooyu da koy firi rek. saxaaba bi tudd Xetbaan ibnu Malik yal na ko yàlla doollee gërëm nee na bokk na ci ñi fekke woon Badar. moom moo wax ne dama daan jiite saaw nit te ñooy Banu Salim maa leen daan jiite julli waaye nag fa jàkka ji nekkee ak sama digg ak ñoom daal mooy sama kër ak fa jàkka ji nekkee daa am aw xuru ci nekk boo xam ne bu nawet jotee ba muy taw rek day taa ba bari ndox lool ba duma mën a dox jéggi ko. la ca dolli ko mooy saab gis daa neexul lool mooy daanaka mën na maa wax ne daal damaa xaw a gumba rek gis bu naqari laa amee. ma daal di ñëw ci yonent bi ne ko yonent bi daa mel ni saab gis moom neexut ba noppi nag sama digganteeg saaw nit mooy ñi nga xam ne maa leen daa jiite ci jàkka ji di waa Banu Salim sama kër ak fa ñu nekkee su ma fa bëggee di dem nawet bi moom day taa ba duma mën a dox jëm fa wala ci nag léegi sama bët di naqari ma bëgg nag léegi nga ñëw ci sama kër gi daal di am foo jullee ci kër ga rek foo xam ne man dama koy def ab julleewukaay nga xam ne su ma mënta dem ci jàkka ja rek fa laay taxaw jullee foofa. yonent bi ne ko danaa ko def de fekk yonent bi moom ku woyof la woon ku mën a toroxlu te mën a jëflante lool. ma daal di xëy rek daal di ànd ak Aboubacar Xetbaan mooy nettal na ne yonent bi daal di xëy ñëw ci man ànd ak Aboubacar te booba fekk waxtu yoor la mooy bu demee ba jant bi tàng. yonent bi daal di yëglu mooy diisoo ni ñuy def ba dugg ci néegu kenn ba kër kenn ma may ko mu ñëw ma ne ko mën ngaa yegsi waaye ba mu ñëwee sax toogut dina ma ana fan nga bëgg rek ma jullee fa. fekk loolu nag lu am solo la mooy bu fekkee lu baax dalaa tax a jug boo ñëwee da ngay dem ci la tax a jug bañ a jàdd feneen ba def leneen loolu mooy ak takku. moo tax kon yonent bi mu fagloo rek bi mu yëgloo ba ubbil ko rek ba mu naan ko ñëwal toog nangut a toog daa ñëw rek ne ko wan ma fan nga bëgg ma jullee fa fekk bëgg nekk ca la ko tax a jug ba mu noppi mu door a jàll ci leneen. Xetbaan nee na ma daal koy junju barab bi nga xam ne fa laa bëgg yonent bi jullee fa bu ëllëgee saa yi mu mënta dem ci jàkka ji rek di fa jullee. nee na fa saa sa yonent bi daal di jug daal di kàbbar daal di taxaw foofa kàbbar ñu daal di sàppe ñu nit ci ginnaawam mu jiite ñu ñaar rakka daal di sëlmal ñu nit ñu sëlmal ba mu sëlmalee it ma daal koy téye fekk am aw ñam wu ma ko bëgg a defaral ganalee ko. yonent bi daal di nangoo toog nag loolu lépp nag ak toroxloom la naka mu nekk ca kër ga rek fekk booba ña nga defar ñam wa mu am fa ab diir waa quartier bi dégg nag ne yonent bi ma ngi sama kër ñu baree bari ñëw di ko nuyu si ak di ko bëgg a laaj ay ci seen mbirum diine ak bëgg a siyaare. am waaju jekki-jekki rek see ñëw daan ne ana Malik fekk Malik xam ne daa bokk ca dëkkandoo yi ñooñee fa yonent bi ñëw daan ne ana Malik day gisuma ko ci jataay bi. am waaju jug ne kooku de am naa fekk rek la bëggut yàlla bëggut yonent bi ne ko bul wax loolu xanaa mu gisoo ko muy wax laa ilaha illallah te yàlla rek tax jëm yàlla rek tax mu koy wax. waa ji ne ko yonent bi day yàlla ak yonent bi day gën a xam waaye Malik moom li nga xam ci moom mooy ak cofeelam ak waxtaanam lépp ci naafeq rek la ko jëmale moo tax moom lu jàppe ko ab naafeq. yonent bi ne ko yàlla day araamal na ci sawara koo xam ne daa wax laa ilaha illallah te jëm yàlla rek tax mu wax ko. loolu nag moo ko soxal ci bunt bi di baabu rajaa loolu wax de yàlla araamal na ci sawara koo xam ne daa wax laa ilaha illallah te jëm yàlla rek tax mu wax ko. ñu koy sarxu nag dañ naan koo xam ne jëm yàlla tax na moom mu wax laa ilaha illallah faaw kon dana jéem a nekk ci la yàlla bëgg di jëfe ay ndigalam di mooy yooyu tereem te loolu nag moo koy tàbbal aljana xaraamal ko sawara. lislaam nag daa bañ lool noonu ñu waxee ci mujjug xadis bi ñaaw njortu ak bëgg a àtte nit ki rek ci biiram ci loo xam ne xamoo ko. moo tax kooku ba mu gisee rek ne Malik moomu munaafiqoon yi lay bëgganteel ak di waxtaan ak ñoom rek mu bëgg koo àtte ci loolu ne am naafeq la yonent bi daal koy tere loolu ne ko yow jàppal ne rek ginnaaw mi wax laa ilaha illallah te yàlla tax jàppal ne rek ab jullit la fekk nag
ab jullit noonu la war a doxale lenn ne da cee rafet njort ci moroom jullitam waaye ñaaw njort ko dañ ko bañ lool ak bëgg a àtte nit ki ni ma ko waxee léegi ci biiram boo demee ci xadiisu Usaama boobee moom dana koy firndeel lool nga nettalee Usaama yonent bi da koo mas a yónni am ñoo xam ne ci ab xare mu daal am waa joo xam ne da doon daw ba mu jàpp ko rek di ko bëgg a rey waa ji ne laa ilaha illallah Usaama jàpp ne daa bañ a dee rek moo tax mu wax laa ilaha illallah teewul mu rey ko reyee ba ñëw ci yonent bi nag fekk yonent bi dégg na loolu mu def yonent bi ne ko Usaama ndax waa jooju da nga koo rey gannaaw bu mu waxee laa ilaha illallah ma ne ko yonent bi kat xam naa ne moom ba mu koy wax daa bañ a dee rek moo tax ma rey ko yonent bi laajaat ko ne ko aqataltahu ba'damaa qaala laa ilaha illallah laaj ko ay yoon fekk loolu moom metti yonent bi lool Usaama ne damaa mujj sax mébét lool ne ak a neexoon jëf ji ba ma koy def duggaguma ci lislaam ndax lislaam moom ya jubbu maa xam loo mënoon def rek boo déggee ci lislaam loola far na moo tax ma ne ak damaa mujj daal di mébét lool ne li jëf ji daal ba ma koy def duggaguma ci lislaam ndax metti gu metti yonent bi rek ne yonent bi daa mujj sax ne ko afala shaqaqta an qalbi hatta ta'lam aqaalaha am laa ndax dangaa xar ab xolam ba xam ne bi mu koy wax gëm na ko wala déet kon wërësta àtte kenn ci biiram foog ci moom dara rek daal koy àtte daal ne moo nekk ci moom loolu lislaam da ko bañ lool kenn ku ne dangay rafet ci moom njort lool loo gisit mu nuur la dara nga taayul ko déggin wu rafet ci moom